way defend nan nou ba nga xamanté Cheikh Amar ay am lawon depuis Saint Louis ñu lañ dan top mom lañ dan top sa bo Cheikh Amar dégg nga di fet mom bi mi xam Cheikh Amar ya ko fi la ko xam lepp ci sa kanam lepp fi la ko xamé Dakar bi affaire yi Dakar na c'est la même chose d'accord amna yene yo xamné kilif war na jom fet fen baaw d'accord ci biiru Cheikh Amar lañ mi dess parce que waaw Cheikh Amar mom papa la son papa ñu bok donc ñu bok ben keur ci bel judo fo yakar na ni sa wax na ko bugo faato mo bu faato ñu bok fu ñuy denc kon lolu mbokk lu adret la muy sama serigne bu joxal ko sama bop yagal ndax ko am ngeureumal nit ku baax mom bo joxo ci mom bi nga yam até lolu taxam jox ko sama bop te ab na ñepp xam na ni talib cheikh amar la ndax ci sé di ko daan sol xel ko lepp lolu la ci def ni ngeen di bok bayyi téréwul yaangi ci ginnaw di ko tarbi ndax xam na né parce que nous baye yeugon ci yone Cheikh Touba mom di nañu ko yeggale machallah ay fan ci ginnaw gis nañ ben ligation bi da ñu né Cheikh Amar dañu tan tank bi parce que accident bu defoon depuis 2019 dem na ko tugal fayu gi delu ci wat waye ba tay dal am lolu ay fan ñu tan di tan wala lolu nak bëgg nga ñu ci aller parce que gis nañ bi lolu amé genn nga and ak mom ben vidéo di démentir lolu lolu mom ay fan day ñi bind lool té di wax na kéro nga dina leen top té ñu ngi leen top suñu leen démé ci yoon ba yoon def liggéey dinañ xol wax ñi fan la juggé ak ñoom information bi dañu am lu leer nañ comme Cheikh Amar mo leen ko wax wala dañu gis Cheikh Amar ngi dagg tankam bi ñu am ci lu leer lool yëpp ñu koy top wala tamit su fekkee fen kat boobu sax mo leen ñoo information yoo xam ne du dëgg tamit ñoo yëpp dinañ ko top d'accord mais ci photo bi nga xam ne moom lañu génne bo xolé photo bi bu baax da fay melni ben tank bi rek mo feñ wa lol day dal nit man ni sax daf may dal damay sol yere olof sumay dox sax ben tank la jëkëte benen bi melal dess dinaaw digënde bobu bo photo yé do gis benen tank ba pare yere bi mu sol dafa gudd ben tank la su fekkone fo xolé journée photo bi sax diga gis benen tank da ay bégg la lan mo tax nga xalaat ni ka yow xalaat nga ni wala lan nga xalaat ni ka mo tax ñu wax wax joju na ci xama bi wa ay non la rek non la rek xam nga Cheikh Amar da bari mm-hmm. tay bu am na ñoo xamne buñu sañoon tay yi wala bu leen jox am dañu fexé dañu fexé ba jox ci Cheikh Amar ay lan mo tax fami Amar bari jowul ñu top ci seen dina ko muy bëgg lu positif des fois mu na nek bo du négatif bay re ben sonal rek bay re suñu mam lool bu leen jang lay rasul lay bu leen sallallahu alayhi wasallam bay re bay leen ci seen tuba bu leen loolu ñu top rek su digënté ak ay gëm suñu bokk tamit ñafé di liggéey suñu borom wërsegalé ñu ay milliardaire ñu am ngeen ci baat waaw loolu la rek sax benn famille ñaari ñetti milliardaire loolu bu son fer muy kanaka ay dañu wax ne bëggu ñu tuddu sen ci mel Cheikh Amar ci mel sax bëré papa Cheikh Amar gabon ak Ahmed Amar de keneen ko xamne mi ngi ci yoon bi waaw mais légui tay rek légui tay doon inshallah seen famille yeen ñepp ngeen doon ay millionnaire ñi milliardaire ma sha Allah sama tax ak sama tax tomorrow naka ngeen di dundé en tant que bo xamantene ni nit bu normal la mais yeen ci seen bi ndaka ngeen bindé est ce que da ngeen jappalante ba aksi fi wala naka la démé xéewal la bu jugé ci yalla rek wala ñaan bu len to ñaan nguri suñu mam ñaan na Seigne Touba la won Seigne Touba mo ko ni suñu mam bi xamné mo jur suñu mam ak suñu papa suñu mam ak wa mam ndago am mo nekkon Seigne Touba ndiaré ko mo ñaanum Seigne Touba ndax Seigne Touba rek ne ko lo bëgg nga defal lo mu ne ko mbacké na série di toy do bu ñu wo ko mu ko da sa yoon yi bu leen ci kenn ma ma ya ka na ni ñango wu ñu to xam nga yoon Seigne Touba kenn mu ñu ci machallah ndet yoon Seigne Touba kenn mu ñu leen ci kenn mu ñu kenn mu ñu ko fay kenn mu ñu leen ci jaano ñango wu ñango ko leen ñango nangu mo sama borom yow lan ngay liggé man doy ki ni ay business comme nan donc le fait que nga am tour di nekk ak ko xamne ñepp xam